salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy dañuy topp suñu formation Python en wolof tey nag dañoo ñëw ci lu am solo mu nekk suñu premier exercice parce que comme ni ngeen ko gisee bañ commencé ba léegi ñu ngi def ay tutoriel def ay vidéo di leen expliquer concept yi bu baax waaye tey tamit dañoo bëgg def benn test bu ndaw ku si nekk nga defal ko sa bopp buñ paree ñu indil la solution bi léegi dama lay wan programme bi nga war a créer naka la war a mel. benn programme la bu simple boo xamante ni day wax utilisateur bi mu inscrire ci plateforme bi bu inscrire après mu daat koy wax pour mu connecté wu bu inscrire day vérifier ndax mot de passe bi mu dugal mot de passe 1 ak mot de passe 2 mot de passe 1 ak mot de passe 2 bu nekkee ñoom ñoo nuroo mu ni ko inscription avec succès bu nekkee nag nuroowuñ mu ni ko mënoo inscrire léegi bu passé phase inscription bi dafa am beneen phase muy ñëw mooy phase bi nga xamante ni moom dafa war a connecté wu léegi buy connecté wu dañ koy laaj nom d'utilisateur bi mu créé woon ak mot de passe bi bu nekkee baax na mu connecté wu bu baaxul du connecté wu di leen wax nag commencé gu ñu def base de données moo tax utiliser wu benn base de données pour stocker information yooyu voilà loolu moo tax léegi ma wan leen programme bi nu mu war a mel ngeen xool. léegi premièrement maa ngi exécuté da ngay ñëw phase inscription bi mun la entrer un nom d'utilisateur par exemple je fais xarala mu laaj la benn mot de passe ma def xarala ba tey xarala mu laaj la confirmer un mot de passe nga def xarala après connexion léegi inscription moo nekkoon ci kaw comme ni ngeen gisee fii nii inscription moo nekk ni léegi connexion moo stop léegi ma def nom d'utilisateur xarala mot de passe ma defaat xarala parce que moom laa def ci kaw mu ne bienvenue xarala voilà kon inscription avec succès programme bi exécuté wu na normalement voilà léegi ñu essayé waat ak beneen compte def xarala par exemple mot de passe ñu def DIOP par exemple def beneen mot de passe ma leen def 7 voilà programme bi dafa terminé parce que ñaari mot de passe bi niroowuñ voilà léegi ñu def beneen boo xamante ñaari mot de passe ñoo niroo xarala def xarala confirmer mot de passe ma def xarala léegi programme bi jàll na inscription bi jàll na léegi mu des connexion bi ma def xarala mot de passe bi bàyyi ma def mot de passe bu ma neex mun la au revoir information incorrecte voilà léegi li leen bëgg ci yow nga def ko ci vidéo bi di ñëw dinaa leen wan solution bi merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel